bëggé bëggal sa jabar tek ci téral sa yaay doxantul ndank ba diwan décor bo démé fekk fa collection chambre à coucher royal bu yanj chambre à coucher bi jaar am bul ko bayyi ak sa morom hôtel gaw ci 77 167 97 74 ñun ñi ñolay livrer xéssal le montage bi gratuitement mail la matla taxi wali neexul nokos yokku tiafka baral mariné dorel boy lak safal sapali mariné dorel wala yokal tiafka gabo adja 100% naturel 100% épice di len di gungé ci sen bép xétu tog Aja, ça fait avec le monde, qu'elle est du monde, les deux. Qu'elle est du monde. Top, peut te donner ma kinkura, mon moi, Harry, tu jokera. Mon moi, Harry, tu jokera. Fais peu le money. Fais peu le jungle. Aja, non, nous, on a JK. Aja. Aja. Michael Jackson of Senegal. Yeah, waye andi na len ay yef nak la wax ni ma ñu gi jol teel ay sa da jëru ko ci wax jo iPhone 12 ma jor la iPhone 12 am iPhone 12 bi graaw man yo na 11 mo jël 12 mo ndax no tolo no bi iPhone 12 la alma ok batay jëlol bop le ko jël rek yow am na ñaar bay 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 li wul ko ci yow teel Li de moy faté wo ci bu guddima la don tangal nga deug de waxol heure waxol bi nak fexel ba bu fi wax ça coûte pas cher nga ni li sañ nako xol nan ça coûte pas cher mom dafa def faté doxuma bolé li ci dess amé ko mom ami ko nok lol mom mënu ci dess do ko nok mais fi su li yépp neex na mais laaj ma lu dess lu dess tay su guddi fa ñu genn bu am jom tay ji man sa buzz nak mo xewte duma xew fa nga xewal ma tuti man nam pa ci sa barke na ci yoon mais oui mo ma xamna ni buzz bi bu tuti dara soxla wo ci dara senegal wa li xale senegal yi ngay bayima jeural teel lu ko xol boîte bu saf sap du ko fa jonger tuti wallah et arrête de faire genre arrête de faire connerie wax na deug ci la bok dudu genn amu tay de la mo lol yam ah sa papa da mo ko wax neena dal genn genn keur gi te man nak ay ndigam lay woy nen tok fi mi mo gën boy xamna ma ngi jaarale non dem appartement ba hein yow nga dem appartement ba bay man ma sofi nan me wa dama xamne fofu genn bi day yomb te fi day xaw doy wa bal ma dem rek fi day compliqué dude ngore yeru hmm barka alquran dafa yaang yow dafa yaang yow baxu sunu ko papa la ami ya yow dafa melni li sam papa don wax kérok bi may dem dafa la japp li transmis na ko dafa ma sonal la la may wax ah worna worna ke da nga sañ sañ say wéyu rafet merci doy war xamna nak di nga content ndax li gëna bëgg ci sa aduna la la andi ay waaw ki moy lett ki mom bo dougalé téléphone gi fi ba brancher ba tal ki lañ tuddé na lampe yi tak
gën li dama ko laal. Li dama ko laal. Déet laalal. Maa moom lii. Yaa ko moom yaay borom. Ay waay. Dama laa àndaaleel ay tànkam. Ay waay. Ma ne ko lett ak ay tànkam laa la àndil mi ngi nii. Koy fi mu tourner. Jooy. Ay yow merci beaucoup. Jooy jarul jooy. Kontaan naa de. Maa la gën a kontaan. Maa la gën a kontaan. Yow lii tuuti na sax. Yow lii dafa fees. Pare gu ma dana gën a fees kay. Gis ni. Yàlla. Bil xool yow it surprise la. Ayo, yow dama lay kale. Ayo, merci beaucoup. Ah, ñoo ko bokk. Kontaan naa de. Ñoo ko bokk. Mais yow mënoon na la cee bañ a fekk. Ah, déet. Lii nii ma war a sañ sa ba jekk rek monte ko. Yaa ko monte. Tasse ma lumière def ci ay snap. Booy snap day ci boole xool naan na lampe yi tàkk. Nguur géet. Arkese. Aw taa nag da ngaa xat. Yaa fi njëkk a taali lampe kay. Kontaan naa barki yàlla kontaan naa. Aaw nan pa aaw nan pa. Maa la wax loolu mi ngi nii de. Ah. Lépp nga ci. Lii daal mooy sama teranga Noël. Maa la defal surprise lii xam naa na nga bëgg yi te da nga koo ménta xam. macha allah yàggee nga ko man nag. Maa la ko defal ci at mu bees mi nii. yàlla sa jaamu yàgg. Lii la jeeg jëpp di wër. amen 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 waaye Seydou Koko amen mel toog lu ëpp lii. Lii nag moom. yii gis nga bii. fexeel ba bu ko paata seen gis da koy naan ba mu jeex. ki bàyyi ma nëbbu ko sax. bu ko amee fekkee fii dina ko naan lépp sax. xanaa xale yi gisuñu la. surprise laa leen bëgg a defal gisaguñ ma. neel jël ba ci gan ma rek. yow de ba Doudou jàpp la. Doudou. déedéet xam nga Doudou bu ma gisee damay bëgg a fecc lool. waaw baax na man tey du ma fecc damay yëngal bii rek. da nga yëngal bii. di baax jog ay. xoolal lii. jëg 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 rëy zaa ko ñun kii xawma xool ko man daal man jógee kenn xamul nan lañ koy def rek. lan la waa toos. lan la foo jëlee li. yow xam nga di nga tar néew de du ma sa morom dégg li ma la wax. melal ni sa morom mi te yaru. ngëj. mama lan laa def dégg nga sañ si rek ma waxoon. ngëj lu sa ngañ ci sama sañ ca. ah. xam nga sama xel nga man du ma laa bëgg. man bëgguma la. ngëj réew nga torop. man it de gis naa la ngay mbaraan nguur. nguur. ndax li mu nekk kaw man. bàyyi ngay wax waa. waaw baax baax na. yow sama frère la. yow daal doom sa yar gën a bu continuer rek yar nga tee nga am ko suutura. man yow. wala petit papa chinois. ay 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 Ah. Mon Noël vu du Yamba. Mon Noël Yamba. Tu as vu hein, c'est très joli. Tu as vu hein. En tout cas, mon machallah, faites venir là bas pareil. Machallah. Je vais le mettre au frais. Merci beaucoup au frigo. Mon gourou de Père Noël, mon maman bir vrai. Yow fune que yow ya grand frère de Père Noël. Eh, son papa le grand frère. Mon maman ak sa baay ni. Ah, ya ya yembele. Eh, Sim, accompagne la rek. Gabo Adja, 100% naturel, 100% épice, di lendi gongé ci sen bép rét tog. Adja, safal bigal. Ah, c'est noir pas ça. Sénégalais. Ya sha Allah la rew. Ma sha Allah. Ti. Ken ma alima. Eh, du do nga may parfait.
sen taw lu taw ko taw baye mo ngo am sen rang ma nga am ministre ba matar ba ñaawul bobu ay way ciop kontan nañ nak li moy jamm ji heure bi daw ngor da nga fek ngeen ni toj gambe waye ran nak mom motax mëno dudu taw pata sen bayti borom refa al tay ya lifen be ayo lifen be war lifen be ami ser lifen be war lifen be ami ser lifen be war lifen be ay ba lifi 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 razak gin gin razak razak gin gin razak Je suis un peu plus de temps. Ci mbax ak yaru katcha def nak yalla nako yalla may jëk amin duma tuddu suram may xass xamna amin bu ko defé bu lolu sombé jabaru ki li e bay gërisi kontan na dara ngeen jëf wa bismillah nak grèr bi rek yeen la doon xaar wala mo sedd ko bari so de Je suis un peu plus de temps. Mo ñaké xorom dé mo ak yaajeyam dé ay ba batay batay na lepp rek en tout cas bi nak ñaari ñaari fulo won muy Youssou ak Lay ñu leni laaj ñaata façon marque auto bu rafet mo am Youssou mo ñëk wax batay Youssou né en tout cas auto yi ma xam marque xamna ci limousine ak Motorola eh eh xaar leen rek Lay nak mom moy jantal bi ñu nak légui yow Lay ñaata façon nit mo am mu né comme ni ko sama dom dé waxé légui rek amna marque limousine ak Motorola abou yabo malagal
Un vieux là qui s'est rendu dans un village de peul quoi. Et du coup bu ñëwé gis nak yi fess fofu ñu bari tok di noppaleku mu ñëw neex no xaar mu profito fi am dara quoi. Mu tap nak yi juguñu mu tap nak yi jumu mu dem bay laal rek ben nak tourné neeku mais yow xana gisoo dañuy noppaleku rek pa bi daw and ak xej bi daw ba taxaw ci ben garab rek pour se mettre en sécurité mu tourné di xexet mu tourné rek xej bi neeku wa yow waro man dama ngi dura gis ay nak yo Voilà, pas avec moi. Bon, les gens qui savent tout quoi. Eh ouais, bébé, tu m'as tué. Quoi, y a y a tué. Eh, m'bagel, eh. Lo nyor ngare. Il a jarre. Ayo nyor len koram nyuko di se koram. Wah, relen yen sam relen wah. Mon dame, li may fatte li moy ben sama. Diwan Décor, le luxe à petit prix. Pino Fashion, Vedika, Aya Couture, Adels Couture, M60, Salama Couture, Zadada, les tuniques d'Alima, Tyler D'Or, Héritage Couture, Aida Design, Influence. Adja? Adja, ça fait avec le monde, qu'elle nous demande les peurs. Qu'elle nous demande. Ça peut te dormir qui que.